1h jàpp 2h du matin fii ci Madinatu Munawwara ñu ngi toog ci kippaaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ñàkk lu ñu def du ñàkk bëgg bañ a nelaw du rey temps du itam xëy na génn feexlu déedéet mais toog pour firndeel cofeel gi ñu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog taxte villihi ngir jaamoo ko yàlla delloo suñu xel ci yàlla wéet ak yàlla def suñu ay ñaan waaye wàkkirlu ci yàlla lu jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jiite suñu aw yoon nekk suñu lépp ci fépp ak ñu nekk loolu mooy li tax ñu toog pour jokkuwaat ngir nekk jaam bi ñu doon jaamu yàlla waaye nekk njaboot gi ñu doon njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam guddi na lool ay xemmemteef bi ak objectif bi mooy relancer waat wala réactiver waat connexion bi dox suñu diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ni man zaarani baada mawti fa ka annama zaarani fi xayaati kon jàpp nañu ni toog nañu ci kanamam ñëw beesalaat suñu ziyaar ci moom réactiver waat connexion bi dox suñu diggante ak moom muy gën a firndeel cofeel gi ñu am ci sallallahu alayhi wa sallam jotaay bii nag maam Oustaz Mouhamed Mbaye ñoo fi nekk moom itam faaw mu dellu soit ci ban yëg-yëg lay am bu toogee ci kippaaru sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu yi nga xam ne guddi na waaye doo gis guddi gi ndax lamp yi ndax fii mooy Madinatu Munawwara guddi na waaye ci la ñu gën a am mbégte ngir toog ci kippaaru sallallahu alayhi wa sallam Oustaz defe naa ni bari na lool ay kaddu yoo mën a jëmale ci ku tedd kii nga xam ni moo sabab suñu toogaay fii di sallallahu alayhi wa sallam. 1h du matin daal di jot Hadji Mansour maa ngi béggee teraanga bi ma yàlla defal mooy njortu naa ne asamaan si mus na koo tiim naaj wi mus na koo tiim waaye tànk mi mus na koo dëgg ci suuf sii li ma ci gën a neex mooy leeram gi di bàyyeekoo fii mu tëdd di jaar ci sunu dënn yi ñu koy dunde mbégte doy na sax ci ñun la ma waxoon saxaaba yi ni leen min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law arani la anfaqa bi ahlihi wa maalihi Omar ibnu Xataab dafa ni koon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnal nga wax kan mooy sa soppe génnal nga xool ñi seen tànk yaa ngi nàcc ñu jugee xare dégg nga jigéen ñaa nga yuuxu ci sa kër ya ndax seen borom kër ya dañoo dee waaye xoolal ñi seen bopp yi deret yaa ngi sotti kaay nga génn nga wax sa soppe mu génn jàkkaarloo ak ñoom ñi leen yéen du ngeen ay soppe ay saxaaba ngeen def naa lu dalal seen xel te mooy ngeen xeex ba tàyyi jaasi damm ma yem ci garabu tàndar ma fàqal leen ko jox leen ngeen def ko jaasi ànd naag yéen ba tàyyi ngeen am problème mu ndox ma jël kaas dugal ci sama loxo yi mu mel ni ay robinet ngeen yi naan waaw ñii ñëw ci sama ginnaaw nag gisuñu ma gisuñu ku gis ku ma gis boo leen joxoon bic ak fooy ngir ñu desee na ma xamuñu fu ñuy commencé koo ci def ci ñoom laaj ko lu tax mu bëgg ma xamul lu tax mu bëgg ma man yonent bi soxna yaa ngay ëmb juróom-ñeenti weer ña ngay fay ordonnance yaak éco ya xale bi gane àdduna doon góor bés bi dellu si ñu jëndal ko xar te gisuñu ma joxewu ma sama participation ñu romb askanu baay ak askanu yaay romb xaritu démb romb xaritu tey ñëw ba ci nopp imam dee ko ni ko tuddee nañ ko ku tëdd Medinatul Munawwara ñu koy wax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Hadji Mansour bu ma toogee fii ci Medinatul Munawwara loolu laa yëg ci sama xol bi. nga ànd ak ay mbooloo yooyu nga war a jëmale message ci ñoom nan nga di leen wax mu war a doon seen comportement ñu nekkee ci kippaaru sallallahu alayhi wa sallam. Hadji Mansour damay wax ni jullit bu tollee ci jamonoy tiitaru warta xuloo tiitaru jullit mooy li nga wax sànq ma sàcc ko ci sa nopp mooy million indiwu fi nit milliard indiwu fi nit fii wërsëg moo fi indi doomu aadama bokkul ak alal wërsëg googu mooy kat la yàlla waxoon wa azina fi naas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatiina min kulli fajjin amiq lu mu sori gaa ñi dinañu daw ñëw waaw ndax mbégte doy warta doy ci yow ku la jaayeeti lenn nga ni ko gis naa raw du yonent bi doy na teraanga ci képp kuy jullit bu doon lido looloy ome bu doon lido rek looloy ome lu la waaye di jaay nga ne ko loo may jaayeti sama bët bi tegu na ci raw du yonent bi yàlla wax ci suratul yaasin ni bés a ngi ñëw boo xam ne damay tëj loxo yi damay tëj gémmeñ ñi al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun doy na mbégte julit mu ni sama ñaari tànk yi bima kaanu yaksibun dëgg na Medinatu Munawwara doy na ci sama ñaari loxo yi tege
tege na ci raw doom bi doy na ci sama bakkan bi noyyi na kilima Madinatul Munawwara doy na ci sama bët yi nee na ko jàkk doy na ci sama nopp yi dégg na alxuraan ci fi baldee waaye doomu aadama bu tiitaroo loolu lan ngay doyeeti confort wala bien-être ci réew mii len rek nga war a am di yëg ni kii tëdd fii yëg na ni egsi nga Hadji Mansour ki ñëwul nag loo koy wax Mansour Hadji Mansour maa ngi ñaanal ki ñëwul yàlla na yoonu Madinatul Munawwara doon wërsëg ci moom ki ñëwul yàlla na yàlla alimenté xolam mu départ ak ruuxa ba ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj nga xam ne la mbégte bu ne ak na muy rootee olof nee na parfum gémme ña koy jaay waaye bakke na koy waxaale ndax da ngay foon ba noppi doo koy joxe prix bi maanaam ñi ñëwul daal yàlla na ñu ñëw maa ngi ñaanal ñi ñëw ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ñu ñëw borom soxla yàlla fajal leen ko ñi seen sëy ñi seen sëy yëngu ci barke guddik aljuma ji ñu toog Madinatul Munawwara waaye yàlla na yàlla defar seen sëy yi seen borom kër yi ñàkk sago ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci biir sëy xaaj te amuñu doom maa ngi ñaan yàlla na leen yàlla may ñii ay seex la nu bëgg ñii doom yu góor la nu bëgg ñëpp doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yaa kontaan nañu lool yéen itam defe naa ni kontaan ngeen fàttewuñu leen ci ñaan fàttewuñu leen ci yéene yi fàttewuñu leen ci mébét yi fàttewuñu leen ci xam ne ñu nekk fii ñu ngi leen di ñaanal ñu àndandoo ak ñoom dundandoo cofeel gi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ziar si ci waxtu wi ñaan yàlla ci waxtu wi wàkkeelu ci waxtu wi delloo suñu yëg-yëg suñu xol suñu xalaat ci Mawlana Xaalixul Jalil mi doon suñu malja doon suñu manja delloo si itam suñu yëg-yëg ci rasulillahi mi nga xam ne bëgguñu kenn ku dul moom nga xam ne suñu àjjana ëllëg ñu aju ci cofeel gi ñu ko sopp moom sallallahu alayhi wa sallam njàlbeen daañu dellu soit ci yeneen page incha allah yu ñu jagleel dund ak nekkinu sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën ci roy ci bu ñu ñëwee Màkka ñu tam ak Médine nan la ñuy comporté woo waaye tënku ci iqtidaa am roy sallallahu alayhi wa sallam jaa ngeen jëf